sing war ñu la roy mam jaara sona jaara bu so sotrondo mam jaara sona jaara bu se yakal nga wa geejji yakal wa jeri baña pigi jël ya bayo fu jore sona jaara jaarama sona jaara jaarama sona jaara mi warna tax kuy jigen nangul serignam rek ci say yaram man jaara sohna jaara bu sa sodom ji jarna sop ki mabo di xalam ak riti jarna fecc bayaba sohna jaara sodom ji ay bu so bali jarna sop ki mabo di xalam ak riti jarna fecc bayaba mulku lay jeli lo la ila ila la mulku lay jeli lo la ila ila la mulku lay bu barkel top yalla ci njabot gu barkel top njabot bu am ay iniman njabot gu am ay iniman ay noddu kat ay noddu kat waye bu mu am ay assalamu alaikum nga jël cër bi yeb delo wat kako momitam musori lor nek ci rew tugal ya muy États-Unis buma delo waté cër bi bima ko joxé cër bi ci la maka delo wat nima doxalal lo def non la Fatu bo amé doolé amna ku ko doolél ken jeku ci borom kërëm muy Allah ji ki lan la gër luy gër ki lan la luy lolu bay lay rafet nga bay lay rafet nga bay lay bay lay rafet nga bay lay rafet nga bay lay rafet nga bay lay marhaban keur gi dey sa keur la bir ak biti keur gi nga duggu tay amo fi sens interdit keur gi nga duggu tay duggu nga si attu ya rasulullah duggu nga kon la fay xamni duggu nga fa nga xamni moy nit ñi nga xamni ku len bëgg ku len bëgg ñu bëgg la ku len bëggul ñu bëgg la Abdoulaye Mbay yëkëti nañu soxna mam jaara lahi tek ka ci sa loxo bis ni tay yont yalla isa alayhi salatu wassalam ci kambere muy ndamu ñepp ndax bërepp bob ah bërepp la nak ci bërepp bi du lu ne lañu fay défé dédé ku sétlu xamni dundal rek té dem la ngay am yalla nopi na pour jox la ko waye maye nañ la fa nga xamni fu yaakaru la lol maye nañ la ka fa nga xamni nit ma su fa am yaakar ba janok mam mam gantal sag yaakar du tass yaakar ci beureup bobu ku la waxon ni
di nga jox loxo jaar nga gaskan duggo ci lolu deugal neysan ya ganal lol ci ge ci ge Ablaye Mbaye dogal yalla mi ngi nonu neysan nga daan ñew dima jox loxo malay jox loxo nga may re malay re negate yo negate yo yalla nopi na ci ay dogalam ku yow sant yalla ku yow jël suñu lepp jëm ko jox suñu borom billahi perte adina ak alakhirah fi nu ne muy adina yalla subhanahu wa ta'ala moñu fi manal dara manu jemi mo fa man dara sumay wëru man damay wëru ci ki nga xamni ma manal dara xamna ni xol ba xol minde bi may gis manalul ma dara nak yalla xam nak ki ma manal dal mo sunu borom subhanahu wa ta'ala kon Abdoulaye Mbaye xamé bi yagana xawma won ni li lay jur sama batin yeguma sama zahirit yeguma negate yo yaangi don damé waye nak yalla baxna man jaara nak day jëma ci nga xamni ah amna dom de bu jigen ni mo bo xamni ma kay jur man seigne bass waye nak dama kay wax ni dom jema jur sax yow la gëna bëgg kam mom moma yalla seen nak lolo yagna mam jaare mi Paulus Mbaye nak day nek man nek mom muy sama cheikh munen xex munen ray ndaw ñu bëgg ndeta yalla tax li am man nak mu nga gis Ousmane Keita wa ku fréquenté Ousmane Keita do xam Ousmane Keita nit doom adama mu nga jël nak mu nga jël xandi tek na ba kenn ko jël kon tay bi sey bi dama ci ñaan ci bakki seen na moy sang sang yalla nak sey bu takay ci aras jaarami ko xam sey kat la ndax yaayam Fa Thiaw Lay sey kat la sey bi xol la ko waxe dama bëgg mën nga takki jabar wa mënon soxna da jaarami soxna la xam nga lamay soxna dama bëgg ngeenam Ousmane Keita lamay soxna xamne jaara demul dibul bu jange mom keur yaayam xam lu mu bëgg xam lu bari man kay ñaan yalla sey bi yalla bakki ci bakki sey naam di contant ci ñepp bi muy faaje ma ngi sey wa pa mata gay ma ngi sey mama ma ngi so gis bas yaw mi seen bas mi dama yaa jaara mi xam na ci dara jaara mi ma kay dafa yaak limay wax 10 ans ci ginnaw bu am ken xamuko ma ñew ñumay retal yaayam jeuma ci digi ne yaam fofu la teud da yaam sang la yaam kene teud ci negam jigen bo am fi teud ci ginaaw lala ma teud ci ginaaw lala mu bëgg ma lool am fu ma tek jaar mi du palu mbay mo tama xam ko dama nan ba may xam jaar mi xam jaara ni de sama jalba di sama rak nek xale bu baax nek xale bu yaru nek xale bu gën yaayam Fa Thiaw Lay mom la way son premier single lay mata lay sedna lay mom ki mamam moy sedna isa lay mamam moy ñewat nek sesi nek at sedna isa mamam ñewat nek yenente bi nek mam bay lay mamam moni ke bi tan ko jamm lay lay mata lay sedna lay isa lay mo dama re ñal sey bi yalla ba ci sama sedna mo di nuyu su papa pamata jam la man nak boba tay ma ngi so gis di contant ci yow gis na nga dugé bu doom aram mu xet ken ci aduna mu nga fekk nit ko xamne day def dugg ci non nga jël ko jam ci yalla sun borom waxtaan mom tek ci ko ci sama ci xam nga ko ya nga ko
Mais on sait, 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 on